asalaamaaleykum mbokk yi bisimilah leen ci seen xibaaru météo gannaaw nag taw yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci diggante alxames bi ak àllarba gi ñi ngi dem nag ci tekkaaral googu la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi ci weekend bi le tàmbalee ko ci guddi tey gi le jëm nag ba ci dibéer gi daanaka ñi ngi séntu asamaan soo xam ne dana jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg gi asamaan su leer ci guddi gi fudul nag foofu boori Kédougou foofee nga xam ne ñi ngi fay yaakaar ay taw yi ki dënnu rawatina boori Kédougou ci guddik tey gi le waaye tamit guddik dibéer gi ak guddik gaaw yi bu ñu xoolee ci image satellite bi gis nañ ko asamaan si dana leer bu baax wuuteeg nag li ñu seetlu ci ñaari fan yu weesu bu ñu xoolee ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba ngelaw li dina jógee diggante ba gànnaar ak boori sow waaye teewul nag température yi dana des di kawe ci gox yu bëri ci réew mi tàmbalee ci ñaar fukki degré ak ñaar ca boori Ziguinchor jàpp Kédougou ak boori Ndar ba ci boori Louga ñaar fukki degré ak ñett jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ci gox yu bëri ci réew mi fudul nag boori penku foofee température yi dana fa kawe lool ñaar fukki degré ak juróom benn ca Matam ca Tambacounda ak boori Kolda ñaar fukki degré ak juróom ñett ca boori Bakel ñu ko waxee rek asamaan su dal la ci guddik tey gi le dinañ am nag tuuti taw yoo xam ñi ngi koy séntu ca boori Kédougou ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba bu nemee ba ci gaaw gi nag asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës dinañ am daanaka ci boori bëj gànnaar diggu réew mi ak boori sow jant bi moo fay gën a fës dañu am tuuti niir yoo xam ne dana doxantu ci boori bëj saalum jàpp boori penku ak ay taw yoo xam ñu ngi koy séntu ba léegi ca Kédougou taw yu néew wala yu yamamaay ci boori Kédougou ci guddik gaaw gi jëm ci boori dibeer température nag dana xaw a yokk tuuti ndax bu ñu xoolee asamaan si dana leer ci diggu dëkk bi ñu ngi fay yaakaar fanweeri degré ak ñett ci diggante Diourbel jàpp boori Kaffrine ba ci boori Tambacounda fanweeri degré ñett ci boori Diourbel Kaffrine ak Tambacounda fanweeri degré ak juróom-ñaar ca boori Kolda waaye ñeent fukki degré ak lu teg dañ ko séntu ci boori bëj gànnaar ak penku ñeent fukki degré ca boori Linguère ñeent fukki degré ak benn ca Bakel ñeent fukki degré ak ñaar ca boori Matam ñeent fukki degré ak ñett ca Podor bu ñu xoolee boori sow nag foofee température dana dal bu baax ñaar fukki degré ak juróom-ñett ca Mbour ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ca boori Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar ca Thiès fanweeri degré ca boori Ndar fanweeri degré ak benn ca boori Ziguinchor waaye bu ñu ko xoolee ni ñu ko seetloo rek mbokk yi asamaan su dal la ci weekend bi tàmbalee ko ci guddik tey bi jëm ba ci gaaw ba dibéer bi fudul nag fi nga xam ne mooy Kédougou foofu la ñuy nemmeeku foofu la ñuy séntu ay taw ay dënnu ki taw yoo xam ne dana néew wala mu diggu doomu ca boori Kédougou mbokk yi nag ñu jeexalee xibaar yi jëmale ko ci carte gi nga xam ne moom mooy misaal tàngaay gi nga xam ne géej gi tàng na ko wala sax seddaay gi nga xam ne géej gi sedd na ko ci Pacifique bi mooy océan Pacifique bi bu ñu xoolee couleur gu bleu gii ngeen di gis day wane que ne température dafa dal bu baax ca boori ci Pacifique bi rawatina ci goxu océan tropical bi nga walee nag ci ñenn ñi ci scientifique yi ñuy wax ni que moo waral tàmbali nawet gi nii mu teelee ci boori Afrique sowu jant ndax li nga xam ne mooy xew ci Pacifique bi day am jeexintal ci nawetug Afrique sowu jant ba tax na lii lee nag day misaal tàmbalik nawet gu teel gi nga xam ne am nañ ko ci Afrique sowu jant rawatina boori Sénégal mbokk yi li ma doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ba altine ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf